أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بك دار تذكير الصباح نون بنيز من شعره الحق لنا الجميع صبر والتوفيق di leen dalal bu baax a baax di daal sunu gan gu baax gi Sidina Omar Mbacke Xaasim ñu ngi ko jaare baax di ko dalal mu ne war a ànd ak ci seen émission bii di waxtaane diine ak jamono kon Sidina Omar Mbacke Xaasim bismillah bismillahi arrahmani irrahim wasalaatu wasalaamu ala asraf alanbiyai walmursalin nabiyina muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh mbokki Tazkiru Sabah maa ngi leen di nuyu di leen ziyaara di jiital ci nuyu bi Serigne Habibou Gaye mi nga xamante ni moom bokk na ci gën a tax ñu dugg ci daara bi di nuyu tamit Serigne Habibou si waaye rawatina nag ki nga xam ne mooy ki nu dalal tey jii muy Serigne Ndiaye ñu am mbégte bu baax a baax a baax ci tàmbali waxtaan yi nga xamante ni fas nañ koo yéene seq ak yéen insha allahu fukki fan ak juróom yu jot su ko defee daal ñu daal di déglu ki nga xam ne mooy Serigne Ndiaye insha allah lépp loo xam ne laaj nañu ko rek insha allahu lañ ci xam ñu tontu ko jërë ngeen jëf. bismillah alhamdulilah rabbil alamin jërëjëf Serigne Omar Mbacke Xaasim ci nuyoo bu dal bi bu am solo bi yal na yàlla defal yiw barke bi ne ci nuyoo yàlla na ko yàlla sa jëmm ji def ko ci waa Tazkiru Sabah ñëpp Serigne bi sunu waxtaan fi mu tàmbali mooy Serigne Omar lan mooy ab dogal lan mooy ab dogal Serigne bi mooy sunu laaj bu njëkk. salaamaaleykum wa rahmatullah waaw bu dee wàllu dogal nag dogal day sunu borom tabaraka wa taala moom moo koy def bu dee dogal bi tax ñuy wax te mooy lan sunu borom tabaraka wa taala day ñëpp xam nañu moom bind asamaan bind suuf bind itam li ci diggante bi waaye nag ba mu leen bindee tamit lu jiitu loolu ca asal dafa am yoo xam ne da koo décidé woon moom ci moom sunu borom tabaraka wa taala wax ne maanaam nangam lii day dana xew dana am mu atte ko nga xam ne loolu amul dara luy tee mu am loola nag sawaan mu nekk loo xamante ni ay xew-xew lay doon wala boog mu doon ay tawat yoo xam ne masalan day dal ci kaw doomu aadama yi wala ay xeeti catastrophe yoo xamante ni dana am ci adduna bi wala jëmmi doomu aadama ci jëmmi boppam fa nga xamante ni moom mooy fa nga xam ne fa la war a jaar nga xam ne giir dundam dana fa jaar lu mel noona nga xamante ni mënta fexe ba teggi ko loolu la ñuy tudde dogal sunu borom tabaraka wa taala nag moom moo koy def ginnaaw bi mu ko defee tamit dana ko sàkkal at mu war a am weer bu mu war a am bis boo xamante ni ca la war a xew ak waxtu woo xamante ni ca la war a xew maanaam sunu borom tabaraka wa taala noonu lay décider li nga xamante ni moom moo di ab dogal kon dogal daal buñ ko bëggee wax buñ ko bëggee leeral mooy nañu wax ne mbirum sunu borom tabaraka wa taala lay doon moo xam ne moo koy atte définir ko ca nam war a tëddee ak kañ lay ñëw su ko defee bu ko xasee def noonu nag lenn mën na ta ñëwaat di ko dindi. ñaareelu laaj bi ginnaaw bi ñu xamee nag lan mooy ab dogal Serigne Omar
ginnaaw nag bi sunu borom subhanahu wa taala jëlee dogal bi teg ko ci jaam bi ana jaam bi moom nan la war a dunde ak dogal boobu sunu borom subhanahu wa taala teg ko ci kawam. waaw jéggul dafa am ku ñu doon woo téléphone léegi xam nga booy vocal ba kenn woo la na ñaari day dagg wala mu perturbé léegi ci wàllu dogal ba tey sunu borom tabaraka wa taala xam nga mi wax ne qul lan yusibana illa ma kataba allahu lana huwa mawlana wa ala allahi falyatawakkalil mu'minun sunu borom tabaraka wa taala wax ne waxal ne du ñu jot mukk lu may loo xam ne yàlla sunu borom tabaraka wa taala moom moo ko dogal ci ñun moom mooy ki sunu kilifa te yàlla kat la jullit ñi te mooy ñi nga xam ne gëm nañ yàlla ci moom la ñuy wakkirlu ba tey sunu borom ci suratul hadid mu wax ne ma asaaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabra'aha inna zalika ala allahi yasirun sunu borom tabaraka wa taala di wax ak jullit ñi ak képp koo xam ne nangu nga dégg rek di leen xamal lu am solo te loolu mu leen di xamal mooy lan moo di ne mel na musiba du leen jot yéen nit ñi waaw ci musiba yi moo xam musiba la moo xamante ni dafay tàbbi ci kaw suuf wala moo mu doon loo xamante ni maanaam ci seen kaw lay dal ci seen bopp lay dal sawaan mu nekk loo xamante ni tawat la wala mu nekk ab xiif wala boog ak ragg te mooy ak ragg wala daal lépp loo xam ne luy dal ci kaw nit ki la yàlla sunu borom tabaraka wa taala moo saxal ci suratul hadid ne loola du dal mukk wàcc mukk lu dul ne fekk na mu bind ko ca fa nga xamante ni moo di lawhul mahfuz kon loolu loo cee dégg moo di ne dogal ci boppam boo ko bëggee wax neen rek mooy mbir la mu sunu borom tabaraka wa taala atte woon bu yàgg melal ko wane ne waxtu sàngam bu jotee day xew te fa ko yàlla yemale rek fa lay yem waaye fa mu ko demeloo itam faw mu dem fa kon bu fekkee ne bëgg nañoo définir li nga xam ne moom moo di dogal moom mooy loolu incha allah. alhamdulilah jërëjëf Sëriñ Omar Mbacke Xaasim kon ginnaaw bi ñu xamee ab dogal kon dafa ab dogal daal ci gàttal mooy li nga xam ne yàlla moom moo ko def kon asamaaw dogal la suuf dogal la mboolem lu xew ci diggante bi ab dogal la kan moo ko dogal te mooy ki tàllal suuf si ak asamaaw si muy yàlla subhanahu wa taala dogal moom itam wax nga nu di ko yàlla tegee ci kaw jaam bi nan la jaam bi war a def ak dogal boobu ñu am foofu beneen laaj kon sëriñ bi lan muy muñ mooy lan muñ dogal mooy lan. waaw ginnaaw kon biñ leeralee ne dogal moom yàlla moo koy def te yàlla ku ne xam ne ne moom jaam ñi lu ko neex sañ na koo jëfandiku ci seen kaw te kenn du ko laaj ne ko lan moo tax nga def lii ndax kenn ku ci nekk su fekkee ne am nga alal tey ji sa alal jooju da nga am sañ-sañu di ci soppax ndi ko nu mu la neexe te kenn du la wax ne la lan moo tax nga def lii kon sunu borom tabaraka wa taala su fekkee ne jël na dara dogal ko ci jaam bi ne lii faw mu dal jaam bi loola dégg ak topp ak muñ rek moo cay dimbali jaam bi waaye du doon bañ ko nangu kon sunu borom tabaraka wa taala ginnaaw ba nu xamee ne kon moom mooy dogal te lépp loo xam ne dogal na ko bu yàgg bind ko teleful mahfuz wutal ko ab boo xam ne bu jotee rek xaw mu am ca su boobaa ki gëm yàlla kon nam ca war a def kon mooy lan mooy wommatu ca te mooy nangu dogal gi nangu dogal nag dafa nekk loo xam ne lu jafe la maanaam wax ko moo gën a yomb wax dëgg yàlla jëfe ko bari waa na koo xamante ni boo ko nattoo fu baree bare ci fi nga xamante ni moom la sunu borom tabaraka wa taala di santaane yi nga xam ne sunu borom tabaraka wa taala daf koy santaane ci ay julleeg nangoo saraxeek nangoo worak nangoo añ màkkaak fu ci baree bari daal boo ko fa natt woon ci yëf yi nga xam ne yàlla sunu borom tabaraka wa taala moo koy santaane da ngay gis ne dana fa am 95% wala mu am fa 90% waaye boo duggee moom ci nangu ab dogal rek nga dal di gis yoon njax gum te yoon njax wala boog deltu ginnaaw gum te deltu ginnaaw ndax nangu dogalu yàlla ci boppam
dafa bokk ci mbir yi nga xam ne moom moo gën a jafe donte na nag ab sart la ci ngëm dana ci ñëw ci kanam waaw pour sa ngëm mat faaw ngay nangu dogal gëmu dogal waaye nangub dogal léegi nag ni nga xamante ne noonu la doomu aadama bi war a góorgóorloo ba nangu ab dogal bu ko nangoo ba noppi na ca wommatu nag te mooy bu dee loo xam ne lu metti la te ñaare liñ lay wax ne la muñ ko lu ci ëpp lu metti lay doon waaw donte am na ci xeetu dogal boo xam ne itam laaj na muñ te lu neex la te mooy lan mooy alal yàlla jox la alal yàlla suñu borom tabaaraka wa taala bu la joxe alal lu neex la ci xol yàlla suñu borom tabaaraka wa taala jox la wér lu neex la ci xol yooyu yëpp lu neex la ci xol waaye teew dañuy jàpp ne loolu itam ba tey laaj na ak muñ waaye naka noonu itam yàlla bu tegee sa kaw ay métit lu mel ne ay tawat ak ñàkk wala nga jekk-jekk rek sa alal yàqu wala boog mu jekk-jekk rek jël ku la jege yóbbu ko bar sàq yooyu jaam bi la jaadu mooy dafa war a wommatu ci dogal booba gëm ne sunu borom tabaaraka wa taala moom moo ko teg waaye mu fas yéenee muñ nag ngir sàkku tiyaaba waaye nag ñu bàyyi xel ne jaam bi kat li muy nangu dogalub yàlla yi tamit lu tax mukk ñu wax ko ne ko léegi comme lépp loo xamante ni yàllaa ko dogal kon na nga bàyyili ko rek lu yàlla def ci yow neex na la loolu yi tamit gënut kenn santut kenn loolu maanaam at tawakkul lañ sant nit ki waaye santuñ kenn at tawakkul mooy lan mooy bàyyili ko doo jéem dara doo jéem a def benn sabab bu lay tax a mucc doo jéem a def benn sabab bu lay tax a am doo jéem a def benn sabab daal lu may da nga wax ne yow daal sa borom daal tabaraka wa taala moom ngay déglu comme lépp loo xamante ne am na ci àdduna rek moom moo ko dogal kon yow moom ngay déglu rek waaye doo jéem dara kooku wax nañu ne nit ki su fekkee ne def na ko kooku dafa ñaawal teggin digg mag sunu borom tabaraka wa taala moo tax al axdu bil asbaab bokk ci li nga xamante ni moom mooy sunna maanaam bu fekkee ne da ngaa bëgg a topp sunna si yonente bi alayhi salaatu wasalaam ànd ak li ngay gëm dogalub yàlla faw nga doon koo xam ne da ngay topp sunna yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci jàpp ci sabab yi nag bokk na ci yi nga xamante ni moom moo koy tegtale ci alquran mooy sunu borom tabaraka wa taala di wax ak jullit ñi naa leen yaa ayyuha alladina amanu xusu xisrakum yéen ñi nga xam ne gëm ngeen jël leen seen fagaru maanaam bu leen doon ñoo xam ne da ngeen di toog du ngeen jéem dara du ngeen préparé seen bopp lu may toog ba jekki-jekki rek noonu jekki-jekki rek ne xës seen kaw su boobaa danañ leen mënal dara kon yàlla sunu borom tabaraka wa taala ma ngay xamal jullit ñi ne leen man kat lépp loo xam ne maa ko dogal waaye nag yéen dee leen fagaru dee leen préparé na ngeen wattandi ko benn noonu di leen bett loolu luñ cay dégg mooy yàlla sunu borom tabaraka wa taala ku bëgg a sàmmonte ay teggin sa digg ak moom faw rek ngay jéem a jàpp ci li nga xamante ni moom moo di sabab yi sunu borom tabaraka wa taala wax na ci alquran ne wa ma min dabbatin fi l ard illa ala allahi risquha wa yaalamu mustaqarraha wa mustawdaaha kullun fi kitabin mubin sunu borom tabaraka wa taala mi ngi leeral foofu ne maanaam lépp luy dukkat ci kaw suuf dukkat nag lépp luy dukkat nag bu ñu waxee mooy moom moo xam doomu aadama la wala muy jinni wala muy bay wala lu mu ci mën di doon la fekk mi ngi dukkat ci kaw suuf sunu borom tabaraka wa taala nee na man maa warul wërsëgam kon loolu loo ciy dégg ci kaw day mel ni kon daanaka kon nit ki mën naa toog këram rek su ko defee du jéem a fàggu ji wërsëg ndax yàlla nee na moom moo warlu wërsëgam waaye boo ñëwaatee ci sourate mulk sunu borom tabaraka wa taala mooy wax ne fam suuf fii manaakibiha comme da ngaa bëgg wërsëg dugal nga dox waaye bul toog rek fi nga xamante ni foofu nga toog jàpp ne loolu nga soxla dana la fekk kon dañuy gis ne sunna yonente bi alayhi salaatu wasalaam ak alquranul karim la nga xamante ni moom lay joxañ toujours rek mooy nit ki dafa war a jàpp ci sabab yi kon bokk na ci li nga xamante ni moo di ak ngëm gu wér
moo di ne nga nangu dogalu bu yàlla te lépp loo xam ne suñu borom tabaraka wa taala dogal na ko ca saasa yow nga nangu loola bañ ci am benn taraddud waaye ginnaaw ba nga ko nangoo yi tamit na nga topp sunna ci jàpp ci sabab yi te mooy fa yàlla wax ne ku bëgg am fa ngay jaar foofu yow jaar fa yàlla wax ne képp ku bëgg wér ku bëgg fàggu ak wér fa ngay jaar yow jaar fa yàlla wax ne ku ragal ak ñàkk masalan na nga koy moytu yow itam dee ko moytu fa ñu wax ne ku fa dem faatu te fekk du foo xam ne lislaam santaane nga faatu fa waaye mu doon foo xam ne nee nañ daal ku fa dem nga da nga faatu te faatu ga nga fa nar a faatu amul benn njariñ su boobaa la jaadu ci yow mooy jàpp ci sabab bi te mooy bu fa teg sa tànk waaw kon loolu mooy li nga xam ne moom mooy jàpp ci sabab yi ànd ak gëm dogal bi kon bu fekkee ne nit ki gëm na dogal bi te nanguut a jàpp ci sabab bi su boobaa topput sunna yonente bi alayhi salaatu wasalaam te tamit ñaawal na teggin diggam ak boromam tabaraka wa taala waaw ñaawal na teggin wax dëgg yàlla diggam ak boromam tabaraka wa taala waaye su fekkee ne itam dafa doon koo xam ne sabab yi rek la gëm waaw nga xam ne sabab yi rek la gëm jàpp na ne bu defee sabab yi rek jeex na comme ni tubaab yi mel rek waaw ñoom jàpp nañ ne lépp moom ci asbaab yi la ne waaw nga xam ne jàpp nañ ne daal lépp lu gaar rek la leen cee génne mooy seen i pexe loolu itam bëgguñ ko ci ab jullit dañoo bëgg mu boole ñaar yi mooy gëm dogal bi waaye jàpp sabab waaye bu mu gëm dogal bi képp bañu jàpp sabab yi waaye bu mu doon koo xam ne tamit dafa jàpp ne sabab yi rek moom moo am njëriñ ndax yàlla sunu borom tabaraka wa taala toujours fi muy ñëwee mooy ginnaaw bi nga xamante ni doomu aadama bi jàpp nañ sabab yi ba noppi ndax buñ ko xoolee ci Moussa alayhi salaam bépp sabab bu mu waroon a def ba mucc ci Firawna jëm na ko génn jiital mbooloo mi def ay pexem yëpp ba génn waaye nag ba nga xamante ni dem na ba baxrul xasum nekk ci kanamam nag moog banu Israël ba pare Firawna nekk ci ginnaawam di ko topp fas yéenee ñëw ci moom su booba nag xam nga pexem jeex na waaye ci la ko yàlla dimbalee nag ci sababu yatam boobu nga xam ne toujours dama lay bëgg a wax foofu rek ne la yàlla fa mu lay dimbalee mooy foo xam ne dem nga ba mënatoo dara te mooy la nga war a def ci ay sabab lu yëpp def nga ko gannaaw ba nag mu daal di ñëw ak ndimbalam moo tax toujours bu ñu xoolee xew-xew yi dañuy gis ne sunu borom tabaraka wa taala day wane ne maanaam sabab yi dama leen a wax ne leen jàpp leen ci waaye waxuma leen ne képp ko sawlu rek la nga sawlu danga ko am te mbir ma dëgg-dëgg maanaam lay xew ca dëgg-dëgg ci dogal ba man la loolu mën nañ ko misaal itam ba tey maanaam mën nañ ko misaal itam ci xare Badar masalan xam nga li xel nangu mooy fukki nit ak ñett waruñoo duma lu jege junni loolu warta ma ne daal ci xel waaw ndax booy seet daanaka ñett te nañ leen rawate na nag ña leen ñett te doon ñoo xam ne wax dëgg yàlla ñoo leen ëpp ngànnaay ëpp leen ay fas ëpp leen ay giléem ëpp leen alal gépp nga xam ne ñoom tabaarkalla dañuy lekk ba suur ndax am nañ ko waaw waaye nag kon loolu bu fekkoon ne maanaam dangaa gëm sabab dong kon saxaaba ak yonente bi su fekkoon ne jamono boobu sabab rek lañ gëm kon dañ naan nañ dellu Madina fu mu nawar parce que ñii wax dëgg yàlla mënuñoo xeex ak ñoom waaye nag dañoo gëm ne sabab la ñuy def te mooy lañ am ci ay jaasi akus néew ak la nga xamante ne moom moo di alal jël nañ ko fas yéenee xeex nag waaye nag ñu xam ne nag yàlla mën na leen a dimbali loolu moo leen dugal ci xeex ba kon mbirum xare Badar rek war nga cee mën a xamee kon jàpp ci sabab bi boole ko wëkkirlu ci yàlla te gëm ne yàlla mën na lu ne loola mënees na ko jàng ci xare boobu di xare Badar te mooy yàlla la mujj dogal gis ngeen ko mooy ña nga xamante ni ñoo gën a néew nekk 313 personnes ñoo duma lu jege junni boo xamante ni ñoo leen ëppoon gànnaay kon loolu lépp li ñu ciy jàngate mooy nit ki daal na gëmub dogal ndax dogal bi kenn amul droit bañ koo gëm ndax dogal ci boppam dafa bokk ci ponki maanaam li nga xam ne mooy tax nit ki am pas-pas bu wér waaw moo tax boo weddee ab dogal rek mara deytaali am na lu am solo loo xamante ni ci ponki ngëm la bokk loo weddi kon ginnaaw bi nga gëmee dogal bi nag toujours fa yàlla wax ne kuy sabablu fa ngay jaar yow nga jaar fa loolu mooy dëppoog sunna mooy dëppoog itam teggin yooyu sàmm sa digganteeg sa borom. waaw muñ moom yaakaar naa junjoon naa ko waaye dafa am ay xeeti
xeeti muñ maanaam doomu aadama bi su ko yàlla tegee lu metti dañ koy sant mu muñ waaye lu neex itam yàlla dana ko teg ba pare sant mu muñ ndax ku ne xam na ne doomu aadama su ko yàlla joxe ak wér ak alal ju bare bari mu am possibilité yu bare bari lu ne mu mën caa tàbbi loola wax dëgg yàlla booy seet am natt la bu ko yàlla teg am natt la bu ko yàlla teg te itam mënees naa wax ne dogal la bu ko yàlla teg ndax yàlla moom moo dogal mu am possibilité def lu ne waaw lépp loo xam ne wares na koo def ci lu juunu rek moom jàppandi na ci moom lool ndax bari na koy gis koo xam ne du tàbbi ci li yàlla tere fekk ñàkk a tàbbi gi ci yàlla tere du caagi ne ak jubam la déedéet waaye dafa amul kàttan gi tey tamit lim am ci wàllu alal tëlul loolu tax defu ko waaye nag la ca ka mettile mooy ka nga xam ne yàlla jox na ko alal ju mat sëkk ba lépp loo xam ne bëgg na koo def ci lu juunu te saa sa mën na koo def te du ci séntu benn problème wax dëgg yàlla waaye nag kooku nag daal di muñ nag ba lam am ci alal ak ay jumtukaay mu jëfandikoo ko ci loo xam ne lu yàlla gërëm la waaye wattandiku lu yàlla tere kooku dafa muñ te muñ googu sax wax nañ ne mooy muñ gi nga xamante ni moo gën a féete kaw te mooy yàlla defal la xéewal ba pare nga muñ ci xéewal ga ba fexe ba doo ci def mukk loo xam ne lu sunu borom tabaraka wa taala tere la. alhamdulilahi rabbil alamin jërëjëf sang bi kon xam nañu ab dogal xam na ni yàlla moo koy def xam na ni itam ci ay jaamam la koy teg kon xam na ni itam ab jaam kon dafa war a muñ ab dogal nag mën naa neex ci bakkan waaye mën naa naqare ci bakkan wax na ne ko nee nga alal dafa neex lool ci bakkan waaye am na lees ca mën a muñee waaye lu mel ni tawat feebar wala faatule aje ci aju dafa mit lool ci bakkan naqar lool ci nit ki waaye dañ koy digal itam mu muñ ko kon alal des na ci muñ waaye tawat itam dees na ci muñ Allahu akbar ginnaaw loolu nag sëriñ bi kon ñu ñëw ci jamono te jamono ku ne xam ne ci jamono toll ku ne xam ne ni adduna yëpp kon ñu ngi ci am nattu kon li ci adduna kon am nattu la muy tawat yi fi nekk ñun ay weer ñu koy wax coronavirus boobu moom coronavirus moom nag bi mu ñëwee ci ñun jamono ana lan la ci waa jamono war a jëlee comme njariñ moom natt bi nga xam yàlla wàcc na ko ci kaw jamono. kon maanaam muñ ci xéewal yi la yàlla xéewal ba du la tax a bew waaye muñit itam ci musiba yi nga xam ne moom la sunu borom tabaraka wa taala di teg waaye muñit ci yi nga xam ne yàlla daf la ko tere ndax dañoo wax ne yàlla sunu borom tabaraka wa taala kat loo gis mu tere ko rek loola bakkan da koy bëgg maanaam bakkan bi nga xamante ni defareesu ko li yàllay tere toujours dafay nekk loo xam ne dafay dëppoo ak moom léegi nag doomu aadama bi takk gi mu takk bakkanam ba jéem a mën bakkanam ba la yàlla yi tere du ca tàbbi loola xeet la ci xeetu muñ gi moo tax xëy di loolu lépp day doon muñ kon li nga xam ne sunu borom tabaaraka taala dala ko teg te mënoo ci dara nga muñ ko loolu booy seet sax yële moo kii ndax ci yee moom da nga am possibilité bi da nga koy mën a def waaye nga téye sa bopp bokkut ak nag wax dëgg yàlla feebar bu la yàlla teg nga xam ne xool nga fu ne dugg nga fa lu ne def nga ko gisoo benn docteur bu ci mën dara nga toog muñ dëgg la boo ko defee te yàlla tax suñu borom tabaaraka wa taala dana la ci yool waaye nag te dëgg-dëgg moo gën a woyof moo gën a woyof ndax dafa doon loo xam ne amoo ci pexe même boo muñ ci maanaam dal na la ba noppi waaw kon muñ ci xéewal yi la yàlla xéewal waaye muñ itam ci tabbi ci li yàlla xaraamal loolu mooy muñ gi gën a kawe donte bii tamit baax na te mooy li nga xam ne xëy na moo dëppoog li tax a jóg suñu waxtaan dëgg-dëgg tey te mooy lan mooy di ne yàlla suñu borom tabaraka wa taala bu la tegee am natt moo xam tawat la wala ñàkk wala nga faatule maanaam ku la jege faatu wala ñu ne demee loola dañ lay sant nga muñ ko te boo koy muñ itam nga muñ ko muñ gu rafet ndax bari na waa na koy muñ te muñ ko rafetut muñ gu rafet nag sunu yonente alayhi salaatu wasalaam dafa wax ne ma ca dëgg-dëgg muñ gu rafet bu ñu ko dee wax mooy mbir ma dana xës sa kaw rek ca saasa
nga bañ a def benn réaction nga bañ a jëf jenn jëf wala ngay wax lenn loo xamante ni day dàqontee ko muñ ak nangu dogal bu yàlla waaye nga muñ ko muñ ko rafet ca saasa bañ a wax dara waaye bu la yàlla tegee dara masalan nga jàmbat fu nekk nga jàmbat ko lu ne nga wax ko ku ne nga wax ak moom lu ne nga wax ak dem ba xam ne nag mbir mi moom wax dëgg yàlla mënatoo ci dara nga ne naa muñ boog la lislaam di tere waaw naa muñ boog mooy lu ne dugg nga ci daal saalit bu ne façon saalit bu ne def nga ko bi nga demee nag ba xam ne nag lii ay la yow loolu la yàlla teg te mënu ci dara nga ne naa muñ boog lu mel noonu loolu moom du ak muñ gu rafet waaw muñ gu rafet daal mooy foo la mbir ma dalee ca saasa rek ngay daal di tàmbalee muñ waaw doo wax genn kàddu guy tegtale ne dangaa amul mbégte ci li nga xam ne moom la sa borom teg waaye doo jëf itam genn jëf joo xam ne dafay tegtale ne amoo mbégte ci li nga xamante ni moom la sa borom tabaraka wa taala waaw bu dee mbirum corona boobu ngay wax nag corona nag dafa nekk mbir moo xam ne man personnellement dafa bëri ay njàngat yu ma ci am donte jëmmi feebar bi sax man dem naa ba découvrir ne maanaam ay caaxaan moom rax na ci waaw ay caaxaan moom rax na ci te loolu itam du caagi ne corona Sénégal rek a tax may wax waaye même lenn ci réewi tubaab bi sax dem nañ ba ñoom ci seen biir am ñenn ci ñoom ñoo xamante ni génn nañ di taxaw ca biir parlement ba di weddi ne corona bi amut wala boog su fekkee ne am nañ tamit bu fekkee ne am nañ tamit maanaam rax nañ ci yokk nañ xar mi karaw daal maanaam yokk nañ ci loo xam ne bokku ci ak ay yeneen pexe yuñ ci def waaye loolu duñ ci dugg buñ bëggee jàng daal ca dëgg-dëgg mooy ab jullit daal war na cee jànge ba ne kon nag wax dëgg yàlla lii yàlla mooy dellu ci yàlla lu tax jullit bi war cee war cee jàng ne maanaam jéem ma nekk sa borom rek mooy li wér moo di ne loolu nga xamante ne moom moo di corona dañoo wax ne ab virus la ab virus te virus bi tuuti na tuutaay boo xamante ni nit mënu koo gis ak bëtam maanaam microscope rek la mën a jëfandikoo ngir mën cee teg bëtam kon mënees naa wax ne kon mi ngi bokk ci jaami yàlla mbindeefi yàlla yi nga xam ne ñoo gën a ñàkk solo ndax loo xam ne tuutaay bi àgg na ci mënoo koo teg bët kon loolu xam nga ne bokk na ci mbindeefi yàlla yi nga xam ne wax dëgg yàlla ñoo gën a ñàkk solo waaye ànd ak loolu lépp daanaka diirum ñetti weer wala lu ko ëpp tëj na àdduna bépp kenn mën a tuta liggéey kenn mën a tuta tukki nam la neexe naka noonu tamit ñu baree bari ci wàllu ñàkk am ay taxaw yóbbee na leen maanaam ñu xiif waaw ndax ka nga xamante ni liggéey rek la yaakaaroon bu demee ba wëlbatiku maanaam di yalwaan ngir lum jox ak njabootam te loolu dara teg ko gannaaw ba way yàlla wéyee ci sababu corona rek loola la muy tekki mooy jullit bi war naa xam ne kon wax dëgg yàlla segam mbindeefum yàlla rek mu gën a ñàkk solo ci mbindeefu moo ko yóbbee loolu kon war na caa jële mu ragal yàlla wattandiku lépp lu ko yàlla yi tere te li ci gën a doy waar te mat cee jàngati sax moo di ne lu baree bari loo xam ne sunu borom tabaaraka wa taala dañu ko doon sant ñu lànk ko corona ñëw nañ digal ñu ko ñu jëf ko masalan xam nga takk masque xam nga dama lay jox misaal rek jigéen ji nga xam ne sunu borom tabaaraka wa taala daf ko wax ne ko deel muur saw yaram mu lànk ne du ko muur waaw deel muur saw yaram mu ne du ko muur lu tax mu ne parce que dafa tàng parce que dafa def léegi nangu ko ba pare corona ñëw léegi ñu ne ko léegi pour nga mucc ci corona bokk na ci la ngay fexe maanaam fexe ya ngay yaar ngeen mucc ci mooy day takk masque lu mu tàng day takk masque ak itam lu mu ci mën a yëngi ci ndax itam ñi ngi wax ne maanaam masque bi boo ko takkee lu ëpp trois heures de temps te tekkoo ko mën na laa indil problème waaye ànd ak loolu lépp ñoom dañuy takk masque lu tax mooy tawat ji ci boppam ci lañ bëgg mucc moo tax ñu takk masque waaye nag jullit bi nga xamante ni moo doon takk masque ngir daw corona jullit bu jigéen masal damaa jox misaal ci jigéen rek
waaye tamit noonu la amee ci góor wax dëgg yàlla maanaam jullit bi nga xamante ni doon jullit bu jigéen bi nga xam ne masalan jël na masque di ko takk ngir wattandiku corona waaw bu corona bi jeexee est-ce que du góorgóorlu nag wax dëgg yàlla jéem a wattandiku li gën a li raw corona jéem a wattandiku kem kattanam li nga xam ne moom moo raw corona te mooy mbugalum yàlla ba li ko yàlla sant ci muur li nga xam ne moo di aw yaramam mu muur ko la ko yàlla sant ci luñ war a waxe mu jéem a waxe noona ndax wattandiku mbugalum yàlla yaakaar naa moo gën a farata wattandiku li nga xam ne moom moo di corona ndax corona comme ni ma la ko waxee rek moo di ne xeetu benn jaam la ci jaami yàlla yi sunu borom tabaraka wa taala. alhamdulilah jërëjëf Serigne Omar Mbacke Xaasim ci jàngat boobu am solo boobu nga xam ne andi nga ko ci jamono muy natt bi nga xam yàlla wàcc na ko ci kaw suuf muy corona bokk ci jaami yàlla yi gën a tuuti yi gën a tuuti ci la bokk daa ko xam ne bët mënu koo gis wala di dégg yëngoom amul xet gum lay xëy moomu nag comme moom la ñuy moytu mu nekk ab jaam bu ndaw kon xam nga ne kon war nañoo moytu kon bu baax kon ki bind kon jëlee bu baax kon ci ne kon jaam bi jaadu na mu moytu ki bind nan lay moytoo ki bind nag mooy def képp la kattanam ci mboolem la mu digle waaye daw mboolem li mu tere wax nga ci biir waxtaan wi ne ñu yàlla lu mu digle njariñ la waaye lépp lu mu tere jaam bi lu koy lor la moom subhanahu wa taala maanaam luy lor jaam bi la jaam bi lépp lu daal tere day lor jaam bi waaye du lor suñu borom lépp yàlla digle dafay jariñ jaam bi waaye jariñ suñu borom subhanahu wa taala waaw corona mii nag bi mu ñëw ci jamono ñu gis ne def na fi jéey yu bëree bëri comme ni nga ko wax tëj yu bëree bëri waaye lim yàqal julli ni mu bëree lool bëri na lool lu mel ni suñ jumaa yi tëj lu mel ni julli war a sëloo yonent saa sallam ne woon bu ngeen a julli na ngeen sëloo ndax bu ngeen sëloo wut lam ca wax waaye umra mi nga xam ne xëy nañu ko waaye ata ak Makka gi ñu jëm sax amaana corona mën na koo xëy kon jullit moom ban taxawaay la war a am ci loolu ci jamono kon waaw kay jërëjëf sëriñ bi xam naa dañoo war a génn ci kanam tuuti xam naa kon ñu tontu laaj boobu rek te xam naa xëy na bu fekkee ne mën nañoo tëj waaw li ñu bëgg a leeral rek moo di ne mbir mi moom comme yàlla dafa dogal ñu nekk ci am réew moo xam ne kenn ku ci nekk ak réew ma nga nekk ma des naa wax ne moom lislaam attewu bu dee tey fii ñu nekk muy Italie wax dëgg yàlla ñu ko jiite sax dañuy ay jullit ñaara ba itam su fekkee ne foofu muy Sénégal la dëgg la ka ñu jiite moom day ab jullit lay woote woo nee na ab jullit la te nangul nañ ko waaye la ñuy atte woo moom laïcité la maanaam du atteb lislaam kon nañ jàpp ne ñu ngi ci biir réew moo xamante ne la fay atte du atteb lislaam kon loolu defe naa la njëkk ci lu ñu war a xam mooy loolu mooy dañoo nekk ci biir réew moo xam ne la fay atte du lislaam léegi nag julli ñi ci boppam ñoo war a xam loolu nangu ko ginnaaw loolu am na nag sawaan ñu nangu ne corona bi lu am la wala amut wala ñu jàpp ne am na dëgg la waaye nag am na ak yokk guñ ci yokk moom muy yóbbu nañ mbir mi foo xamante ni wax dëgg yàlla àggu fa ànd ak loolu lépp nag li ma la wax rek moo di ne nit ki ci boppam dafa war a pagaru maanaam nit ki du am sañ-sañu ci lislaam wane na kat lislaam ji kat comme dafa wax ne dañuy julli faaw dañoo war a sosoloo kon la jaadu mooy dañoo war a sosoloo ak lu mën a xew déedéet ndax gis nañ ba tey suñu borom tabaraka wa taala digle dara loolee mu digle wuutal ko ab kayfiya ne nii lañ ko war a defee waaye nag wax dëgg yàlla mbir gaar ñu wëlbati ko di ko defee neneen loolu boo koy xool ci lislaam kenn xamul nu mu toll bari na trop kon saa boo xamante ni lor ñëw na ñu wane ne maanaam tawat gii kat dëgg la mënees na ko boole jaamu yàlla
waaye jaamu yàlla gi nii lañ koy defee pour wattandi ko tawat ja su boobaa topp ca loola gis mu benn jafe-jafe wax dëgg yàlla bu ci nekk waaw ndax bu ñu seetee yàlla sunu borom tabaraka wa taala toujours bu sante nit dara daf koy wax mu def ko nam ko mëne muy fattaqullah comme ni mu ko waxee fattaqullah na ngeen ragal yàlla bu ñu ko waxee mooy topp santaane mi te wattandi ko ay tereem waaw topp santaane yàlla yi te wattandi ko ay tereem te def ko te yàlla tax loolu moom mooy ak taqwa googu nag sunu borom tabaraka wa taala ba mu waxee ne nañ ko def daf wax ne mastata'tum dee leen ko def ni ngeen ko mëne kon jamono ju nekk la jàppandi rek la jullit bi war a gëm ne loolu lañ ko digal waaye la jàppandi wut ci moom digaluñ ko waaw kon il faut ñu bàyyi xel jubluwaaye sunu borom ci yim ñuy sant sunu borom tabaaraka wa taala yim ñuy sant lam ci jublu mooy nañ ko nangul rek waaw loola waral nit ki su fekkee ne bëgg naa woor te mënta woor mu teggil ko ba beneen jëmmi jama jigéen ji nga xam ne dafa doon koo xam ne dana toll béréb yoo xam ne dégg nga ma du mën a julli mu ne ko baal naa la julli gi doo ko julli te doo ko fay waaw nit ki nga xam ne dem na ba amatum xel am xelam maanaam dem mu teggil ko yooyu yëpp dafay tekki ne yàlla sunu borom tabaaraka wa taala ci boppam lam wax ci alxuraan mooy li wér te mooy yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra yàlla lim bëgg ci yéen lim namu ci yéen mooy loo xamante ni lu jàppandi la waaye bëggul ci yéen loolu lu yomb la bëgg ci yéen waaye bëggul ci yéen loo xam ne lu jàppañ la kon sunu borom tabaaraka wa taala borom yërmande ji yaatu la li am solo ci jaam bi mooy jamono ju nekk la ko yàlla sant mu xool nam ko mëne mu defe ko noona te loola itam bañ a doon lor dafay ci ndax ci sariatul islamiya lépp loo xamante ni dafay xëcc njariñ dañ koy desal ginnaaw su fekkee ne maanaam wares naa jëñ lor maanaam su fekkee ne maanaam njariñ teew na lor teew ñu mën a xëcc njariñ lor ja maanaam ñu mën a jañ lor ja donte dañuy ñàkk njariñ li su boobaa lislaam day wax ne nañ jañ lor ja te bàyyi njariñ la maanaam lislaam dafa bokkul ci ay principe am mooy xëcc lor xëcc li nga xamante ni moom moo di njariñ ba far lor jullit ñi comme nag ñi nga xamante ni ñoom ñooy docteur yi ñi nga xam ne ñoom ñoo ciy wax te saxal ko yàlla xam mbir ma nam demee dëgg-dëgg waaye su fekkee ne li ñuy wax dëgg la bu ñu waxee ne ñoom kat pour ñu mën a moytu li nga xamante ni moom moo di julli maanaam pour ñu mën a moytu li nga xamante ni moom moo di jàngoro ji faaw ñuy sorante lu toll ak ci masalan mètre ba pare tekk ay masque su boobaa dañ koy war a mën a def tey tamit yàqul dara ci li nga xamante ni moom moo di julli gi sore googu nga xamante ni moom la ñuy sore wax dëgg yàlla yàqul dara ci julli gi ndax defuñ ko ngir suñ bànneexu ba kan defuñ ko itam ngir def lañu neex waaye dafa am sabab bu tax ñu def ko te sabab boobu ab diir la rek boo xam ne wax dëgg yàlla su fekkee ne jàll na suñu borom tabaaraka wa taala dañu mën a delluwaat te la nga xam ne noonu lañu ko digale woon dañu ko def loolu nag wax dëgg yàlla boo xoolee salaatul xawf ku ne xam na ne jullit ragal dafa am lu tax dafa am lu ñuy bàyyi xel ba tax ñuy def loola waaye nag saa soo xamante ne dem nañ ba ragal googa dem nag sunu borom tabaaraka wa taala gis nga li mu leen wax ci alxuraan mooy na ngeen taxawal julli comme na ma leen ko sante woon ci kay fiye ngeen bañ cee wàññi dara waaye nag comme jafe-jafe am na dañu gis ne lii bokk na ci sabab yi nga xamante ne moom lañ wattandikuloo moom lañ koy wattandikoo kon jéem a tënku ci sabab yooya su boobaa du wàññi dara. alhamdulilah jërëjëf sëriñ Omar jërëjëf daara Tazkiru Sabaa dëgg la Mbàkke wala xam nañ ne xam nga lool sëriñ Omar Mbàkke Xaasim lay àndaloon ci waxtaan wi kon fii li ñuy teg sunu baaraam jox leen dox dajee ñeenti fan ci weer wii di ñëw nga xam ne mooy nekk juróom-ñaareelu weer ci atum 2020 ñeenti fan ci weer wii di ñëw muy tolloog samedi ci leen di joxaat kon ci leen di jox dox daje ñu àndaat ak Sëriñ Omar Mbàkke Xaasim ci waxtaan wi teg leen seen baaraam fii kon mu ko teggee nii ngeen xam ne bu ëllëgee fu ñu def suñu baaraam kon wéyal ko insha allahu rabbi jël sang bi kon seen émission diine ak jamono ci Tazkiru Sabaa mi ngi noonu
wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.